Bonjour, asalaamaaleykum daleen ak jàmm seen Ndiaye Technologie di leen bëgg di leen ziar lu bëree bëri di leen nag baax a baax a baax di leen indi benn astuce bu am solo boo xam ne képp ko pour boo sa photo yi nga xam ne supprimé woon nga ko ay jamono yu yàgg nan ngay def ba jotaat ci tey moom la leen fas yéene indil balaa boobu nag képp koo xam ne abonné go na nga abonné like la vidéo maximum de partage leen ko ñëwoon leen après da ngay ñëw fii nii da ngay dem Play Store boo dikkee Play Store nga xam recherche après boo dikkee Play Store da nga ñëw ci base de recherche bi après nga bind li may bëgg bind récupérer une photo da ngay bind li ngay bind récupérer photo supprimé boo bindee sax dana ko indi nii mi ngi dana ko détecté ci suuf photo fi nga bind récupérer photo supprimé après boo recherché nii nga xam boo bësee ab nga xam recherche bu ñëwee da ngay wàcc ba ci bii nii bu liggéey première deuxième troisième quatrième cinquième sixième bi nga wàcc fi bii nii bindi récupérer photo supprimé mooy bi ñu defar poubelle bu zone bi après nga cliqué ko boo cliqué da nga ko installé da nga ko télécharge man dama ko télécharge ba pare après nga génn nga ñëw nga dugg si boo génn après nga ñëw mi ngi nii après nga dugg si boo duggee après interface bi lay indi après nga xool la langue bi nga bëgg bi nga bëgg après nga xool langue bi nga bëgg man français laa ko def après nga ñëw fii nii fële bii nii après nga bës après gis nga boo ko bësee nag interface bi lay indil après nga ñëw fii ni bindal photo fi ñu la bindal récupération rapide bu dee deuxième bi sama WhatsApp bi la bu dee bi vidéo bu dee bi audio bu dee bi document contact suppression fichier installé anti ak supprimer capture écran nga xool fii ngay ñëw fii ni bi la photo fii ngay ñëw après nga cliqué ko ba cliqué après dina defal autorisé après nga autorisé ko ba autorisé da nga ñëw fii ci suuf fi ñu la bindal analyser des fichiers mooy deuxième bi fi ñu def lu ko supprimé bi fi ñu la analyser les fichiers supprimés après nga ñëw nga bës ko boo bësee nga bàyyi recherche lii lay indi nga xaar photo yi nga supprimé woon yëpp moom lay recherche indi ngay xaar patiente rek ñu nga mii di ko recherche yi ma doon am ay jamono moo xam ay at la woon ak at mi moo xam daaw jéeg yëpp lay boole dégg nga après bu ñëwee nga doog koo wàcc dégg nga day recherche ba photo yi ngay perroon yëpp mu ñëwaat dégg nga xaar rek photo yu bëri xaar rek gis nga yëpp a wàcc na gis nga photo yi yëpp ci la bokk yëpp yi ngi yëpp ci la bokk am na yeneen photo yu bëri gis nga c'est fini defal naa la photo supprimé 2229 daa defal fini yaa defal 2 dossiers la woon mii nii yëpp ñëw na kon nii la sama gars yi boog nii la lañ koy defee képp koo xam ne abonné ko na nga abonné like la vidéo maximum de partage